أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعم علينا بإحسانه وحبى بمصيد فضله وامتنانه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ورضي الله عن العبد الخديم الذي جاهد في الله حق جهاده ودعا إلى سبيله بالحكمة والموعظة الحسنة حتى أتاه اليقين وعلى وكيله أبي المريدين وقائدهم ألا وهي مام شيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين وعلى كل من سلك نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam nuyub jullit buy nuyu ay mbokki jullitam di leen ziyaara ni ab taalibe di siyaare ay sëriñam di jiital ci nuyoo yi ak siyaara yi saaxibul fadila wal wasila al xalifatu aam lil muridiya al cheikh muhammadun il muntaqa di ko ñaanal suñu boroom dolli ko wer gën a yàggal ab jataayam ba ay yéeneem ak i naalam yi mu am yépp ngir liggéeyal maamam al cheikhul xadim mu def ko ni mu ko soobe te ñu ànd koog moom di ko ñaanal mboolem njabootug sëriñ bi waaye di ko ñaanal itam mboolem siixi sëriñ Tuubaa yépp waaye di ko ñaanal mboolem umma islaamiya bi di am mbégte bu baax ak kontante ci delsiwaat ak yéen ci seen site bii di Baol Média Production ñu nekk ci bés bu mag bés bu tedd bés boo xam ne lislaam a ngi ciy siggire lislaam a ngi ciy bàkku yoonu murit mu ngi ciy kañu ngir jàmbaar ju mag ju tedd ju liggéeyal suñu boroom tabaraka wa taala jëfal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yàlla fay ko bés bu rëy nii muy bésu 18 safar di génnug Serigne Touba radiallahu anhu réew mi dem ca réew yu sori ya ngir liggéeyali yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarajtu yowma sabti daamina achar li xidmati almuxtaari fi chahri safar mu tollook niki suba ñu nekk nii ci màggal gi nit ñi bàyyeekoo fu nekk ci gox yi ci kaw suuf yépp ngir ñëw sant le si Serigne Touba radiallahu anhu boroomam ngir li ko suñu boroom tabaraka wa taala defaloon ci tukki bu rëy boobi ba tax mu waxoon waxam ju siiw ya joxe woon ndigal ci képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la saa bu bés bi dellu see na nga ko santle boroomam ngir li ko yàlla defaloon ci bés bu mag bi loolu moo tax ñun ñëpp ñu teew si fi ngir santle Serigne Touba boroomam jataay bi nag ñu amun yéene waxtaane ci sabab yi nga xam ne moo waraloon tubaab yi egg si le Serigne Touba radiallahu anhu yóbbu ko ca réew yu sori ya niñ ko xamee ñun ñëpp ci taarix suñu borom tabaraka wa taala ni mu sàkkee jamono mboolem ku mu mës a yebbal kaw suuf ngir jox la mission bu defar du ñàkk moos ay noon yoo dajeel yoo xam ne ñoom itam dañuy jóg ngir kontor defar googi ngay defar ba moo waral faw ak jaamaarloo dox seen diggante gu mënta ñàkk ndax àdduna moom loo fi gis ci jamono yi ñu toll feeñoon na ci jamono yo ko jiitu loolu moo feeñaat ci Serigne Touba radiallahu anhu bi mu feeñee ñëw ngir jël relais bi wuuti si yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jawriñam ci tool bii di lislaam war kaa yeesal si nga xam ne li mu waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu
sunnatahu lgarra wa inni ahmadu loola moo waral faw rek mënta ñàkk la feeñoon ci ñi ko jiitu woon feeñaat ci moom Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu mu tàmbale ca suñu maam aadama alayhi salaam digganteem ak iblis waaye jaar ca sayidina ibrahim alayhi salaam digganteem ak namrud ibnu kanaan jaar ca yonent yàlla muusa digganteem ak firawna jaarit ca diggante yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak kufaaru xurayshin loolu moom la Baay Muusaa Ka radiyallahu anhu di leeral ca bindam ya nee na moseefu la sàkkab xarnu tey mber ne wul këlab ku baax ak ku bon ñoo mos di léewtoo ba dem Tuuba misaalum bonu seytaane moo lay xamal jabil xiyaasar rasulullahi moo may Sëriñ Tuuba misaalum bonuk iblisa mooy xamle aadamin bonam gaak réyam gaa tax su jootul ba dem Tuuba misaalum bonuk firawna Muusa la lay xamal keroog bahru xal suumin bëggoon nay Sëriñ Tuuba misaalum bonuk namruud ak fonk gay xerem du moo xamle Ibrahima xamleeg Sëriñ Tuuba misaalum tubaab yee tax ñu gëm Bàmba gëm gu wér dañoo raw ñaraw ci bonte feeroog Sëriñ Tuuba kon loolu mooy li jottale sëriñ bi radiallahu anhu ak tubaab yi ndax sëriñ bi suñu borom da ko boole ci al mujaddidoon boole ko ci al muslixoon te seytaane moom itam am na ay gaay yu mu taxawal yoo xam ne ci yàq ci la ñuy dox guddi ak bëccëg muy al mufsidoon loolu moo waral xisbullahi di parteeb suñu borom bi faw rek xisbu seytaane ni ci wetam loolu mooy sabab bi nga xam ne moo jottale Sëriñ Tuuba ak tubaab yi sabab yooyu nag toujours buñ koy waxtaane dañuy wax ne ñaari sabab la ndax dafa am sababu zahir am itam sababu baatin sababu zahir bi nag mooy li ñu mën a teg loxo mën koo gis ci biir mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu waaye mën koo jàngatit ci loo xam ne taarix net li na ko digganteem ak tubaab yi Sëriñ Tuuba suñu borom tabaraka wa taala daf kaa teel a baaxe mu bokk ci jëmm yi nga xam ne dafa marqué jamonoom feesoon dël ci ngëm yàlla matoon sekk ci wàllu tawxiid waaye feesoon dël itam ci li ñuy tudde al islaam muy wommatul suñu borom nangul ko jébbal ko léppam jeex tak ci ragal suñu borom tabaraka wa taala yàlla baaxe ko itam mu fees dëll ci xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin noonu itam la meloon ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu xolam ak xelam yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam occupé ko ba mën a tudda bëgg lenn mbaa muy xalaat lenn mbaa muy xeejoo dara ci xelam ak ci xolam lu dul jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xuyala ak li mu waxaat ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbul maxaaniya wal ahliina wal walada loolu yëpp boo ko boole ak fi mu fekkoon alquran ak taxawaay bu rëy bi mu ci am di ko jàngale di ko jàng boole di ko jëfe di ca yare ba mboolem ñi yarawoon ci keppaaram koo ci gis rek alquran la juy dox mu tegoon fu kawe téereb suñu borom boobi ginnaaw bi mu fekkee jamono sàggane ko ñu di ko foye ña ñuy tudde doomi soxna ñen ñe di ko taaxuraane ña ca des di ko laawaane ba ca am ñoo xam ne sax buñ daan doxi ngoro alquran ji ñu mokkal la ñuy yóbbaale ngir di ko foye loole yépp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñëw ak yeesalam feeñ ca loolee mu yeesalaat xol yi yeesalaat xel yi ci ni ñu jàppe lislaam ak nañu ko doon jëfandikoo loolu tax mu nekk royuwaay boo xam ne képp ku am maru bëgg suñu borom tabaraka wa taala faw rek nga dégg mal si ko nit ñi tàmbali ko jublu si di bàyyee ko penku ak sow kajoor ak bawol nit ñi di rañaan di ko fekk si
ñi di njëlu ñi di dox ak njolloor ñëpp ngir jëmmam jooj yi li ci suñu borom tabaraka wa taala defoon nga xam ne ci la tàmbali tur wi siiw daj fépp ci réew mi ñëpp xam ko naka noonu itam dara jaam kawe bu amul kuñ ko mën a gam-gam leen ci jamono yooyu moom la naaru gànnaar ba di misaal ci woyam ya tasiiru ilayhi nnaasu sharqan wa maghriba fa min raakibin barran wa min raakibin bahra tara nnaasa afwaajan ilayhi muribbatan fa man hammuhu dunya wa man hammuhu uxra fa laysa yura siitun yusaakilu siitahu wa ma in axu qadrin yunaasibuhu qadra loolu nag moo tax tubaab yi tàmbalee sibsone Sëriñ Tuuba am ay njort ci moom ngir xam ne lii ñu bëgg ñoom li fekk Sëriñ Tuuba ngi mel nii muy mel nit ñi di ko dégg male nii ñu ko dégg male ak cofeel giñ ko ombal ba mu gënal leen seen jëmmi bopp gënal leen seeni wayjur gënal leen seeni doom loolu bu sottee rek tubaab yi ñoom li ñu bëgg du mën a am ndax ku ne xam na ne colon yi bi ñu fi ñëwee li ñu àndaale woon mooy seen culture ak seen xadaara ak seen diine te loolu dañoo ñëwoon ngir imposer ko waa réew mi delloo leen ci diine ya ñu gëm muy diine yi christianisme ak itam culture ya ñu amee te mu wuute woon ak culture yi ñu fekkoon suñu maam yi yore loolu moo tax ñu tàmbali nag di càmbar mbiri sëriñ bi ngir jàpp nañ ne lii muy woote bu jëmee kaw mën naa am fa ña ko jiitu woon jaaroon fa lay mujje ña mel ni Cheikh Omar Foutiyou ak ñoom Maba Jaxu ak ñoom Ahmadou Cheikhou loolu moo taxoon nag tubaab yi tàmbali di ko tuumaal ay tuuma jàpp ne moom ab terroriste la jàpp ne kuy ñëw di jihaad si ak ñoom la loolu lépp Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu leeral ko tuuma yooyu bindal ko boppam wax ne yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidun wa dannantumu an almadafia indana walkullu minhum suuqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhayminu saahidu yéen mbooloo mi nga xam ne da ngeen a jël suñu borom mi di kenn ngeen def ko ñett ndax da ngeen ne Isa yàlla la yaayam di Maryam yàlla la yàlla itam di yàlla muy ñetti yàlla te yàlla benn buur la bu amul nden amulub ñaareel da ngeen maa bëgg a génn réew mi ngir tuumaal ma ci ne damay dajale ay arme ak i ngànnaay ngir jaamaarloog yéen xerek yéen te loolu ngeen wax ne damay jihaad naam dëgg la waaye nag anam gi ngeen jàpp ne ci laay jihaade du ma jihaade man ci anam googu bu may jihaade ci xam-xam laay jihaad ak ragal yàlla loolu di stratégie boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko jëkk a jëfandikoo ci nit ku ñuul ndax ña ko jiitu woon dañ doon jaamaarloog tubaab bi ci ngànnaay waaye ku ne xam na ne la ca mujj neexut ndax ku mu ci ñoom rek say mbokk am nañu lu leen naqari ci sa jëm ngir tubaab yee la mujje ndax ngànnaay ku ne xam na ne lu mu la may moo la koy xañi Sëriñ Tuubaa nag loolu la xamoon bo mu jël ngànnaay li gën a efficace te mooy ngànnaayal xam-xam ndax mooy ngànnaay loo li nga xam ne képp ku ko am nite dana la yomb naka noonu itam jëriñu dana la yomb moo tax tubaab yi itam comme arme boobu lañu xeex see woon ak suñu réew yi ngir dañoo bëggoon a not ñi fi nekk jël seeni xel nangu seeni xalaat yar leen ci diine ya ñu nekk naka noonu itam orienté leen ca culture ya ñuy dund loolu nag moom la sëriñ bi radiyallahu anhu doon xeex ba tax tubaab yi xejoo wu ñoo ak moom réew mi ci lañ ko tuumaale nag ngir génne ko réew mi yóbbu ko ca réew yu sori yooyee waaye ni ko sëriñ bi waxee rek nee na bu fekkoon ni tubaab yi xam nañu génne gi ñu ma génne la ma ca war a amee kon duñ ko sabab lu mukk wa adxala al ilahu fi xulubi man tasababu min naqlihi daaka saman ixraajuhu ila al bilaadi naiya
wa naala fiha fawqa sam'i saariya kon ndekete tubaab yi génnee giñ génnee sëriñ bi réew mi ci la sëriñ bi radiyallahu anhu mënoon a jaar ba li mu bëgg ci digganteem ak suñu boroom bëgg ko ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mën koo am comme ni mu ko bëggee moo tax yàlla doxaloon loolu digganteem ak tubaab yi loolu benn la ci sabab yi ñaareelu sabab yi itam xam nañ ne sëriñ bi ay buur la fekkoon ak i ceddo ñoom itam boobu occupé nañu lu bari ci réew mi yëlif lu bari ñu di leen daggu teg leen fu kawe ñuy doxal nguur ci noteel di jaamloo nit ñi di leen teg lu leen neex Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee leeru yàlla googu ne ci moom mel ni projecteur bu ñu taal ci lendem leer gi ku ko gis rek da nga koy dëggmal si ngir booba leeru yàlla manqué woon na ci kaw suuf nit ñi di ko yàkkawle ku fu nekk te mu jafe woon waa jamono noonu nag nit ñi dëggmale woon sëriñ bi woyofal leen ñoom buur yi ba tekkeetuñu dara ñu jàpp ne nag Sëriñ Tuubaa moo leen xañ seen nguur tax ñu ennal ko tax itam ak wujje dox seen diggante tax itam ñu koy xiis di ko añaane ba tax ñuy teg ci derub Sëriñ Tuubaa bi tuuma yoo xam ne jégge woowu dak la am te boroom xam-xam yi dañuy wax ne am na koo xam ne kenn mënta mucc ci moom te mooy ki la jege ba noppi te di sab noonu koo xam ne saa bu gisee sa lu rafet day gas suul ko saa bu gisee sa lu baax nag sa lu ñaaw mu tàmbali ko siiwal ñooñu noonu la ñu meloon digganteem ak sëriñ bi seen diggante ak Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa kenn xamalu ko lu dul lu rafet ndax yàlla moo ko suturaal népp ay ayibam alhamdulillahi allasi xad satara maaibi wa kaana li wa nasara loolu itam moo doxoon digganteem ak buuri jamonoom naka noonu itam am na lu doxoon digganteem ak doomi soxna yi ngir ñoom jamono jooju naam amoon nañu xam-xamu diine jàngoon nañ ko waaye nag jëfe dëgg-dëgg yi xam-xam ak yor melo yi diine di sàkku ci ñoom loolu teewoon na leen jafe woon na leen lool loolu yi tax na bi Sëriñ Tuubaa melee noonu tegg tànkam ci siraatal mustaqim nit ñi xam ne kii ku yore mission bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñu dégmal si ko ñu tàmbalee ñàkk ay taalibe loolu tax na itam ñu am aw digg ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu nag moo tax yoon wi dal di taxaw ginnaaw bi tuuma yooyu yëpp jëmee ci jëmmam moom sëriñ bi ñu di ko kalaami ak tubaab yi itam am njort lu ñaaw ci moom mu dal di nekk diggante bu jafe waaye loolu yëpp mësu koo bàyyi xel daa mës a jublu boromam tabaaraka wa taala mësu leen a geesu ngir xam na ne li mu bogg ku ko bogg faw ci anam gu jafe rek nga ko mën a amee loolu mooy len nat ci sababi zahir yi moom la Baye Moussa Ka di wax ne bu dul kon ak demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggi sefi wuur yi faf nasraanu yàlla di dux di foon ñaley doxaani ñale di taryaaxi ñaley waañaani yi doomi soxna dal di sampi daara te dongo yaak jigéen ñi mel ni saara siré mu ànd ak saara yéen du caawoo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawoo l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeeb jiili na yàlla may safiu kullu jiili loola nag moo taxo Sëriñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi am lu fi dox ñu tàmbali ko yónnee ay bataaxal ay leetar yu jëm si ci moom ngir di ko wóolu waaye booba fekk Sëriñ Tuubaa jotagul ndigalul suñu borom tabaraka wa taala loolu mooy sababu zahir si waaye liñ ciy jàngate rek mooy ndekete Sëriñ Tuubaa dafa ñëwoon doon metli si mission bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon la taxoon mu ñëw loola jottale kook tubaab yi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ngir xam ne buñ ca nekkee ñu ngi dooleel Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu suñu kémtulaay kattan buñ ca nekkut nag lu ñu mënti def nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa nekkoon ba jottale kook tubaab bi loola mu ngi naxsaay mu ngi dellu gannaaw kon foofu fi la ñuy yem ci sababu zahir si ñëw nag ci sababi baatin yi
sababi baatin yi bokk na ci ba ca gën a am solo mooy naka jëkk suñu boroom tabaraka wa taala day nattu ab soppeem day nattu ab xaritam ndax ñun bu ñu amee ku ñu sopp mbaa suñu xarit dañuy bëgg du am benn jafe-jafe dañuy bëgg mu dund ci jàmm dañuy bëgg mu dund ci dal dañuy bëgg mu am xeewal waaye yàlla nag ab xaritam ab soppeem mu ngi fasanteeg moom kollare ci nettu yum ko teg ak coono yum koy teg ngir nettu ko loolu ci la suñ borom di sélectionné ay xejjam ci lay sélectionné itam ay soppeem moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee xool yoon wi gaay yàlla yi jaaroon mu fas yéene faa jaar loola moo waral faw rek la doon gaar ña ko jiitu woon mënu kaa ñàkk a gaar comme ni ko suñ borom waxee ci alquranul karim alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu allasina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin suñu borom wax na ci bopp saaru suratul ankabut nee na ndax yéen nit ñi da ngeen a jortu ne da ngeen di wax ci seeni làmmiñ naa gëm naa rek seen ngëm googu ma accordé leen ko te duma leen nettu ba xool ñi seen ak ngëm dëggu ci yéen ak ñi seen ngëm dëggu wut nee na déedéet faw ma nettu leen ba xam ñan ci yéen la seen ngëm dëggu ak ñi seen ngëm dëggu wut ndax noo nii laa nettoo woon ña leen fi jiitu woon boo xam ña am ngëm gu dëggu ak ña amul ngëm gu dëggu kon loolu sunnatullahi la fi alladina xalaw walladina min baadihim moo tax mënta ñàkk a feeñaat ci jëmmi sëriñ bi loolu nag tekki wut ne suñu boroom daa xamul suñuy ngëm fi mu toll ba mu koy seete noonu waaye li ci suñ boroom di xamle rek mooy pour ñun ci suñu biir ñun doomu aadama yi ñu xamante ngir ku la gën a tar ab nattu gën la koo diisle nga xam ne moo la ëpp ngëm moo la gën a dëgër ngëm loolu rek la ci suñu borom tabaraka wa taala di jàngale ba tey itam suñu borom day jàngale ci loolu ne képp ku mu jox lenn ci ay xeewalam mbaa mu jox la ngërëmam mbaa mu teg ci sa loxo barkeem dajji nga loo xam ne mburu du ko daj ci taal mooy tax la mu la jox ay la yéwén saa bu ko doomu aadama yi gisee jàngat la nga daj danañu xam ne ay la yéwén mënta ñàkk ndax suñu borom tabaraka wa taala lépp lu mu teg ab jaam ci ab natu lu tol noonu la koy jox ci ak pay inna idamal jasaa'i maa idamil bala loolu moo feeñ ci mbirum Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu moom la Baye Moussa Ka di wax ne te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ natoom ya aw ca tànki mber ya natoo di kerkeraanul awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi mos nañu koo génne mu dem ba na jaraan ñu di ko sànni doj tanaan day jabaraan kon ndekete ku la gën a diisle ab nattu gën la koo mitile kooka moo lay ëpp ak pay fa suñu borom tabaraka wa taala njéem muñ na nattu ba rafetal muñiin wa bu dee nag koo xam ne moom da caa gërëm suñu borom sant ko ca kooka moom ak payam kenn dootu ko mën a natt kenn dootu ko mën a xayma kenn dootu ko mën a peese kenn dootu ko mën a misiré itam loolu moo feeñ ci payug Serigne Touba radiyallahu anhu digganteem ak suñu borom beneen ba ca topp mooy Serigne Touba yitte ja daa kawe woon mu am gis-gis bu sori fa waa jamonoom doon xool ab gisam da koo jeloon ndax gis ngeen bi mu sañcee Touba gi ñëw fi dafee nekk di fi jaamu suñu borom di fi yar mag ñamu àndaloon ba ñu bari ca ñoom egg ci suñu borom tabaraka wa taala mu gërëm leen tofal leen mbooloo senc loo leen ay dëkk ñu dem di yare ca yarin wa leen sëriñ bi yaroon ginnaaw ba ñu méttee sekk ba loola jàllee nag sëriñ Tuubaa radiallahu anhu mar wi mu mar ci suñu borom tabaraka wa taala ak cofeel gi fees dëll ci xolam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax mu buuraat dollee jëm ci suñu borom ba ni mu ñëwee fii ci Daarul Xuddus weeru kooru ama bay sasin muy 1313 di atum 1894 ci la defoon i'tikaafam boobi mu defoon ci jumaa ji ci Daarul Xuddus
nga xam ne moom la ñuy jàkkaar lool nii fi la Serigne Touba defoon li'tikaaf boobu ba gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu dikkal ko ànd ak ahlu badar Serigne Touba radiallahu anhu cofeel ga mu soppoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon julli ci moom di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu won ko jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ju taaru joojee ngir tawassul ci julli yi muy julli ci moom ca la waxe woon salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yasfiya xalbil jari' boobee nag la ko yonent bi dikkal sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waa ahlu badar boobee la koy andil garaatub xutbu samaan mu nekkoon garaat bu kawe boo xam ne ku ko mos a am ci ña ko jiitu woon jàpp nga ne la gënoon a kawe ca la nga bogg am nga ko waaye Serigne Touba keroog bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andilee garaat boobi daf koo xamal ne yow day sa yitte ak sa pësseef ak sopp gi nga ma sopp moo waral garaat bi ma andil la ko waaye sax say at des na ci nga waroon a ràngoo garaat bi di garaatu xutbu samaan ndax mosee su ko ràngal kenn lu dul ni laq ne 40 ans ci ak dundam tey boobee nag ca la Serigne Touba radiallahu anhu nangu garaat ba dal koy rëylu lool ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di wax yonent bi ne ko lii day kawe na lool ci man waaye nag am na lu ma ko gënaloon loo xam ne moom rekk laa bokk te mooy bokk ci àndandoo yi nga àndal muy waa ahlu badar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne denn ab diir daal di ko ne ahmadu li nga bëgg day mën nañ ne lu jomb la lu mën a tudd am ngir ñii la leen ko mayoon loola faat na ndax ñoom ca badar lañ ko amee woon te badar moom mënta dellusiwaat kon nag li nga bëgg lu mënta nekk la Serigne Touba radiallahu anhu taxaw insisté ci kanamu yonent bi ne ko man daal lu mënti xew bokk ci ñii rek mooy sama xemmem teef te moom laa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lii day leen rek lañu gisati lu ko mën a maye mooy nettu yu la suñu borom di teg nettu yu diis ndax du nekk nettooy wàlli yu waaye nettooy yonent lay nekk nettu yooyu yi nag kuñ ko mos a gaaral dellu nga ca gannaaw ngir diisaayu nettu ya te kuñ ko teg boo nangoo bañ teg la ko saa boo rikkilee dellu gannaaw rek loo mos a am ci suñu borom tabaaraka wa taala da nga koy ñàkk waaye waxuma ñàkk da nga koy ñàkk sax waaye sawara da lay dal di yel ak mboolem ku la yaakaar Serigne Touba ne ko man day sama jom ak sama ngor ak sama fit attan na lépp lu ñu ma mën a teg ruu gi daal laa mënta garanté ndax moomu ma ko waaye suñu borom mi moom ruux su ma ko garantelee sama jom ak sama ngor mën naa yennu nattu boobu ak lu mu dis dis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kon nag waajal ndax nettu boobu kon faw ees ñu teg la ko ngir nga mën a am lii ngay mébét mu daal di ko ne nag ñaari gàllankoor a ngi fi ngir nettu bi mën a door a egsi ci sa kaw ba ci jekk mooy Tuubaa gii day ñaanoon nga suñ borom mu aaral la ko boo yàlla aaral na la ko ndax waxoon nga ca matlabul fawsayni wajhal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan damina te loola yàlla nangul na ko la ko bu aaral na la dëkk bi ba lenn luy musiba du la fi fekk beneen ba ca des am nga nejaay ju jubóog suñu borom muy sëriñ bu soobee te lépp lu la yàlla teg muy ab nettu dana ñaan suñu borom mu teggi ko te bu ko ñaanee yàlla dana ko teggi kon nettu bi itam mënta dal mukk ci sa kaw li fekk sa nejaay jooji di sëriñ bu soobee mu ngi dund loola moo waral ba weeru koor wa jeexee ca kori wa rek sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am pas-pasu génn Tuubaa gi ngir sëñ ci Mbàkke Baari Jolof ba mu fa nekkee kori diggi tabaski tam xarat ca la nejaayam jooji di sëriñ bu soobee wàcc ab liggéey mu door a xam ne nag kon nattu bi gàllankoor yi ko doon gàllankoor yëpp jóge na fi ndax gën na Touba sëñ Mbàkke Baari te sëriñ bu soobee moom yi di nijaayam itam wàcc na ab liggéey mu dal di tàmbalee waajal nattu boobu loolu liñ ciy jàngate mooy sëriñ Touba radiyallaahu anhu boroom yitte la woon ju kawe ndax garaatub xutbu samaan ku ko mës a ràngoo da ngay lal sa sojaada rek fas yéene toog ngir jàpp nga ne sa lépp sotti na te Serigne Touba bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàkkalee garaatub xutbul zamaan keroog la takk la xasaayam ngir door a tàmbali ab liggéeyam moom Serigne Touba te jamono jooju wax na ne li ma am
booba ku ko amoon ku dul man da ngay lal sa sajaada féete woo nelaw ngir jàpp ne sa mbir yëpp jàgg na ndax booba day defar nit moo ma gën a yom julli ñaari rakka naka noonu itam jamono yooya li may def ci nit ba def fi su ko topp su ma ko defoon ci garab nit ñi sax fa te dootuñu fa jóg ci jamono yooyu yi nag la sëriñ bi waaj ngir song tukki bu rëy bii di yoonu géej gi loolu itam moo ko bindal boppam moom sëriñ Touba wax na ne suñu boroom may na ko loo xam ne mooy lim doon sàkkute mooy bokk ci ahlu badara ndax wax na ne hadaniyallahu min ahli badrin alayhimu ridwaanu ahlul qadri kon suñ borom may na ko mébét moomee beneen ba ca des ci yooyu yi di sababi baatin yi mooy li nga xam ne moo ko bindal boppam muy sababu xaybati ya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi nee na sabab yi waraloon ma dem ci tukki bi suñu borom tabaraka wa taala dama namoona jox daraja ju mag daraja ju rëy joo xam ne mënuma ko woon a am mukk lu dul ni damaa dem ci tukki bi daraja jooji nag nit yàlla yi jamono wante woon ak moom te xamoon suñu borom tabaraka wa taala daan daje ca peeyam ba ñoo ko séeréel Serigne Touba mam bu Mouhamad al Kunti de kon fii ci Njaasaan moo nettali Serigne ma fari Ndiaye Cheikh Mamadou Bassir andi ko ci Minanu Baaxil Xadim nee na sëñ ma fari Serigne Touba moomi ñuy wax ne tubaab yi yóbbu nañ ko kaay ma wax la lu waral tubaab yi yóbbu ko tubaab yi day zahir si rek la ñu yore waaye Serigne Touba daal liggéey mboolem nun góor yàlla yëpp suñ borom dañoo dajale ca peeyam ba won ñu maqaama mu rëy maqaama moo xam ne ñun ñëpp a ko xemem ñun ñëpp a ko bëgg mu teg am nattu bu mag ca wet ga daa di ñu wax ne maqaama mee ngeen di seen nattu yii laa koy jaaye ana kan ci yéen ñii moo nangoo engagé wu ngir gàddu nattu yi ngir mën a am maqaama mii ñun ñëpp ñu maase ne selawu keroog mennum Serigne Touba radiyallahu anhu moo yëkkati loxoom wax suñ borom ne ko teg ma nattu yi ngir ma mën a am daraja jale boobee ca la ko suñ borom accordel nattu ba moo waral tubaab yi yóbbu ko keroog la wax sëñ ma fari Njaay ne ko yëggal ne lu mën xew tubaab yi danañu ko delloosi te duñ ko mënal dara ngir suñu borom tabaraka wa taala moo ko aaral boppam waaye saa bu delsee ci réew mi yàlla day jël barke teg ko ci loxoom moo tax mboolem réew mi dana mucc ci loxoom ñëpp danañu doon ay taalibeem loolu la wax sëñ ma fari Njaay keroog kon loolu mooy tegtale la Baay Musaa Ka wax ne yéen ba ñu yenoon xutbu ya ak ab daal ya te atta nuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy te tawatul balaaya suuratul ahwaali la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu bàmbaay kaamil mbir yëpp suq lañu bàmbaay kaabal man shakka fi saalika fal yu jarrib wa ma yu jarrib ba bi taqarrubi kon sëriñ Tuubaa lii mu am daf koo jaayante daf koo liggéey digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala ba yàlla fay ko ko ma waraloon mu wax ne nabahtukum maan ala kaddin bada lii xablaan araaridan mu abada dana maa ngi leen di yee ci di leen xamal ne lii ma am bala ma koo am dama jaar ci coono yu metti coono yu yàgg mettit yu tar door a am ngërëm lu sax dak lu ma suñu borom tabaraka la gërëm ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam beneen ba ca des Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul daa bëggoon a doon xaadimu rasul nag maqaama la mu fi yàgg góor yàlla yi daan ko xeccoo waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mel na ni moom la ko suñu borom réservé woon ngir di ko xaare moo tax ci tukki bi itam ci la ko amee ngir gis nañu bim demee ba tubaab yi dugal ko ci bato bi ko doon yóbbu Ndakaaru ca biir bato ba la waxee ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina nee na ba ma tabbee ca bato ba ca la ma suñ borom xamal ne yow mi yaay xaadimu rasul mu wax ne loolu day lu rëy la lu may sant suñu borom tabaraka wa taala askuruhu isxassani bi xidmatil maaxisani daa xidmatin fi alani lahu wa fakka wallami loolu moo waral ba madinatul munawwar foo bind ab leetar def ca xaadimu rasul fii ci Touba lañ koy andi jox ko ak Cheikh Mamadul Muntaqa ne ko sa maam mooy xaadimu rasul te xaadimu rasul moom
garaat la boo xam ne Serigne Touba mi ko suñ borom ràngal ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi tax mu ràngal ko ak suñ borom mi ko ràngal rek xam ne mu toll moo tax muy wax ne xaabat maqaami an siwal baaqil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim muy tur woo xam ne it suñ borom tabaraka wa taala ni mu ko ràngale noonu la ko tuddale boppam sammaytani qatan bi abdika alxadim wa innani abdun xadimun laa yarim beneen ba ca topp tax Serigne Touba bindal ko boppam mooy daa bëggoon a liggéey ngir añal aw xeetam ndax Serigne Touba xamoon na ne lii yëpp dana bootu ci gannaawam te ñëpp yaakaar ko àdduna yaakaar ko àllaaxira mu bëgg añ bu doy sekk ci àdduna bëgg añ bu doy sekk ca àllaaxira tax mu génn réew mi ngir liggéey yi wax na ne bi may dem ci tukki bi ñeexuma benn nitu yàlla ci tawhid ñeexuma benn nitu yàlla ci islaam ñeexuma benn nitu yàlla ci ihsaan waaye nag am na lu ma dese woon loo xam ne mënuma ko woon a am mukk lu dul ni damaa jaxasoog tubaab bi ca la waxe ne anni waxta xaybati baalaxtu maa tabluxul ashyaaxa min al maratibi suyuuxiya imaanan wa islaaman wa ihsaanan walakin baqiya alayya maa yuqliquni wa yus'iruni wa faqduhu asaddu alayya min waqi sinaan wa taqtihi lbanaan alaa wa hiya kamaalul imaan wa kamaalul islaam wa kamaalul ihsaan nee na booba li ko manqué woon te mënu koo ñàkk ngir ñàkkoon ko ñuy dagg cëram yi benn par benn moo ko gënal ñàkkoon ko ñuy dagg baaram yi benn par benn moo ko gënal ñàkkoon ko ñuy wekki boñam yi benn par benn moo ko gënal loola mooy egg ci dëgg-dëgg ngëm yàlla te loola mooy al yaqiinu nee na itam la mu bëggoon mooy am al wusulu ilallaahi te loola itam mooy kamaalul islaam la mu bëggoon it mooy am al maarifatu billaahi te mooy kamaalul ihsaan kon loolu moo taxoon Serigne Touba radiallahu anhu liggéey boobi ci la ko suñ borom feye loo xam ne mboolem li ko yaakaar lépp mën na leen a añal ëllëg yowmal qiyaamati ca la waxe ne suñu borom tabaraka wa taala nag ma defal sama liggéey bi bu may dellu Sénégal na nekk seenug texe ñoom ña may fekki ñëpp ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yowma jam'il xalqi niiraana moo tax waxoon na ca net léeb si Amadul Basir ca minan ba ne inna sab'a sinina lati makastuha fi Congo maa daat nee na juróom-ñaari at yama nekkoon Congo de sanku wut ndax jaamu ga ma fa doon jaamu suñ borom tirise wu ma ca woon ci benn côté waruma ca suñ borom nam ma ko digale laa ko doon defee waaye sama borom itam du ma war ci bu may fay ëllëg yowmal qiyaama xanaa kay àdduna moom da di kërug jëf àllaaxira mooy kërug pay waaye jëf jama jëf ca tukki ba balaa feeñ mooy yawma tubla sarair bés ba suñ borom di feeñal mboot yi nëbbu keroog la tukki bi di feeñ loolu moo tax Serigne Touba tukkeem bi ci la nu jote ñun ñëpp ngir ku yi nga xam ne moom la tubaab bi jëme si woon ci ñun mboolem dër bu ñuul waloon koo encaissé jëmmi Serigne Touba ji rek moo taxaw encaissé mboolem ku yooyale moo tax yàlla feye ko lii tey nga xam ne li ñuy def ci moom di ko daj ci moom kenn ku ne fàtte boppam ngir ñëw fii sant le Serigne Touba boroomam loola la ko may mooy daa jëloon boppam jote ko suñu ruux yi jël bakkanam jote ko suñu bakkan yi jël deretam jote ko suñu deret yi jël deram boobee jote ko suñu der yi moo tax fii mu ne ci monde islamique bi yëpp der bu ñuul siggi na l'islam siggi na yoonu murit siggi na te la ko maye mooy liggéeyu Serigne Touba bi radiyallahu anhu beneen ba ca des nga xam ne bu ko deful woon rek dara du ñu jar mooy soppi gi ñu tubaab yi nar na soppi mooy li ma waxoon léegi ci li Baye Moussa Ka wax nit dul ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraane lawlaahu maata naasa kulluhumu ala tariqati iblis allasi sama jaar kon loolu itam mënuñu koo fay Serigne Touba moo waral li Cheikh Mamadul Muntaqa wax bi muy woote màggal gi nga xam ne nee na bu ñuy sant le Serigne Touba boroomam it la war a jiitu mooy sant Serigne Touba radiyallahu anhu ci liggéey bu rëy bi mu ñu liggéeyal nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk te moom rek a mënoon a liggéey bu tol noonu kon loolu mooy li ñu bëggoon a tënk ci waxtaan wi muy sabab yi nga xam ne
moo génne woon Serigne Touba radiyallahu anhu jotale ko tubaab yi ngir mu dem liggéeyam bu rëy bii liggéeyam bii nga xam ne añ bi feeñ fii ci àdduna rek doy nañu sekk ngir ñu xam ne suñ borom fay na ko ci loo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaam doy na sekk mboolem aw nitam ndax si Abdul Ahad waxoon na ne lii ngeen gis ci àdduna dalaf ji ak ni ko nit ñi soppe jël seen bakkan yi jox ko jël seen ruux yi jox ko jël seeni alal di ko jox loola yëpp bokkut ak dara ci li Sëñ Tuubaa liggéeyi woon yàlla daf ko duyal ndabam ba ndab li fees lay roogaate ci ndab li di tuuru loola mooy li feeñ ci àdduna waaye la ko suñ borom di fay ëllëg loola mooy la ci biir ndab la loola nag mel na ni dara feeñagu ci kaw suuf kon nii jamono mel nga xam ne mboolem monde bi yëpp ñu ngi cim tiit ak ragal nga xam ne amul benn événement bu ñuy woote ci jamono yi du len lu ñuy woote lu dul bésub Serigne Touba bi mooy wane ne kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ne maay asnal xadim loolu mën nañ ko koo nangul bu ne maay Xaadimu Rasul loolu mën nañ ko koo nangul bu ne maay Abdul Xadim loolu war nañ ko koo nangul bu ne moo liggéey woon liggéey bu rëy bi menum moom kese ne ci biir tubaab yi juróom-ñaari at yu teg ay weer tubaab yi mosuñu ko mën a rekkililoo delloo gannaaw mosuñu ko mën a weddiloo suñ borom mosuñu ko mën a fàtteloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem yóbbu ko juróom-ñaari at bu nuñ ko delloosee mënuñu ko net li len loo xam ne kokam bu ko déggee segg mbaa buñ ko waxee moom Serigne Touba radiyallahu anhu mu am kersa kooku ku ne xam na ne yàlla tabaraka wa taala moo ko teeloon boppam waaye képp koo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo la ngëm yonent bi yor sa cummikaay kenn mënu laa daaneel moo tax mu ne taharanillahu la da ahlil kitab min as-saqawatin wa min kulli itab nee na suñ borom moo ma laabal ci lépp loo xam ne day jur yeddeel sama digganteeg tubaab yi kon mel na ni mën nañoo gàttal foofu dal di tàggoo rek di ziare bu baax mbokk yi nuñ doon topp ñëpp ci site bii di Baol Média Production di ñaan màggal gii nii ñu ko wuyusee yal nañ ko yàlla nangul barkeb Serigne Touba te ñu laq ci ngërëmam na mu ko bëgg itam ci wàllu cant yal nañ ko defee noona te am ci ngërëmam moom Serigne Touba radiyallahu anhu Cheikh Ahmadul Muntaqa yàgg fi lool te ànd ak wér ku ne xam na ne yitteem ju kawe ak ni ko Serigne Touba ñore bëgg gi Serigne Touba ba jeex ci takk loolu gën naa firndewu gën naa fes waaye sagub yoon wi la nañ ko yàlla gën a sàmmal ba mu gën fee yàgg ndax ku gis nii mu wootee magal gi ak li ko war yëpp ni mu ko diglee ak ni mu ñu sante li nga xam ne moom lañu lislaam digal moom lañu xam-xam digal loolu mooy wane ne ku met sekk la ci zahir met sekk ci baatin yal nañ ko fi yàlla gën a yàggalal mu teewe magal yi lu yàgg a yàgg bu mboolem naa lim am yëpp mu sottal ko te ñu ànd koog moom kon ñuy nuyoo di ziyaare waat di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci wàllu caméra bi Serigne Alhaaji Mbay Ñing ak itam sëñ Modou Sène ak Serigne Alhaaji Fay di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy topp site bii di Baol Média Production di tàggoo foofu rek di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.